démarrage du système de pointage et de contrôle du horaire du travail bala ñu yàggale xibaar boobu mbokk internet yi ñu sant leen gërëm leen bu baax si ànd bi nga ànd ak seen chaîne bii di Buzz Sénégalactu tey la altine ñaar fukki fan ak juróom-ñeent di 29 avril 2024 ñu fas yéene ñëw ak yéen ci xibaar yi nga xamante mooy xibaar yi njëkk ci bis bi waaye laata loolee képp kuy gan ci pass bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi ndax lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk jot bu leen fàtte di ñu soutenir suñu chaîne bi nga xamante ni moo di Info Sport Sénégal. kon mu ngi noonu ñu yàggal xibaar bi comme ni ñu leen ko waxee léegi li nga xamante ni moo di démarrage bi commencé na tey jii pointage su li nga xamante ni moo di contrôle ñi war a liggéey ci fi nga xamante ni moo di fonction publique bi bu ñu ne fonction publique nag ñooy kër yi nga xamante ni maanaam état bi moo ko yor ñi nga xamante ni ñoom moo fay liggéey nag mën nañ ne pointage heure bi nga xamante ni ci la ñu war a liggéey commencé na heure bi ñu war a wàcc commencé na waaye tamit ak heure pause bi nga xamante ni war nañ koo amal ministère boobee nag ko jiit na di ki nga xamante ni moo di éleveur Oliver Bokkal moom moomee nag di wax daal li nga xamante ni moo di horaire bi commencé na ni ki tey jii nag pointage commencé na ni ki tey jii si lundi 29 avril 2024 ci locaux yëpp nag mën nañ li nga xamante ni aju na ci fonction publique boobee mën nañ ne nag loole nag di wax ne daal li nga xamante ni moo di pointage bi nag dina commencé ni ki tey jii maanaam heure bi nga xamante ni nag moo di heure xëy bi dina commencé lundi ba vendredi 8h bu jotee maanaam 8h00 la heure bi di commencé waaye heure bu wàcc bi nag di yem li nga xamante ni moo di lii 17h00 17h00 nag bu daal di jotee nag ñëpp nag dañuy daal di wàcc waaye heure bi nga xamante ni nag moo di heure pause bi dina commencé 13h30 maanaam 1h bu toftalee fanweer ci minute heure pause bi tamit dana jeex 14h30 minutes maanaam ñaari waxtu ci digg bëccëg bu toftalee fanweer ci minute ci la heure li nga xamante ni moo di heure pause bi di daal di jeex ñu daal di delluwaat ci nga xamante ni moo di ci liggéey ba 17h ñu daal di wàcc loole nag lekk loo xamante ni nee nañ nag dekk ay jubbanti yoo xamante yu am solo ci li nga xamante moo di fonction publique bi ndax nag loole nag mën nañ ne dafa nekkoon nag heure boo xamante ni gars yi daanuñ ko respecté ndax heure bu leen neex lañu daan ñëw daan liggéey ci ñi daan xëy ci 10h wala sax 9h heure bu leen neex tamit ñu daal di wàccee te loolee nag amul lenn loo xamante ni moo leen ci daan topp di ay sàtt wala ay daan yoo xamante moom moo leen ci daan fekk loolee nag ñi nga xamante ni moo yor ministère boobee nag nee na lu ñu mel nag daal dinay jeex mu fasuloon ko nag ci weekend bi nga xamante moom lañ génne ci benn information waaye tey jii nag la ko daal di officialisé ne loolu nag mën nañ ne commencé nañ ko ni ki tey jii nag kon nga xamante ni mooy noonu foofu noonu sa fonction publique